أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضى به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. صلاة جوجو نيجي كوي الصلاة التفريجية القرطبية، أما نيجي كوي الصلاة النارية. ndax ñoom ñu di ko wooye as-salaatu naariyatu bu masaana am lu ñuy sàkku wala ñu am lu ñuy tiit dañ daa dajaloo ci benn jataay jàng ko ñeenti junni yoon ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñeent lañu bëgg dal di faju fa saasa. moo tax ñoom ñu tudde ko as-salaatu naariyatu. Muhammad Haqi Afnadi an-Nazili moo ko wax ci xazinatul asrar loolu ñu wax léegi. nee na ba tey moom Muhammad Haqi salaatu googu kanzun min kunuuzillahi maanaam ndëxañteef la ci ndëxañteefi sunu borom yi. tudde na ko ba tey miftaaxu xazaa'inillahi caabi bii ubbi magasini sunu borom yi. caabi bi nga xam ne nee na yaftaxu allahu liman daawama alayha min cibaadillahi wa yusiluhu biha ila ma shaa allah. yàlla da ciy ubbil képp ku saxal salaatu googu di ko àggale tamit ci lépp loo xam ne neex na yàlla. loolu rekk jar na jàpp salaatu googu te saxoo ko. Muhammad Haqi nee na ba tey salaatu googu ahlul asraar ñi nga koy woowee miftaaxul kanzil muxiit li nayli muraadil abiid. caabi coffre-fort bi tax jaam bi jot lim bëgg. ñooñu salaatu googu dafa jóge ci al imam al quratabi moo tax ñu naan ko as-salaatu tafrijiyatu al quratabiyatu. Muhammad Haqi nee na al imam al quratabi moomu ñu wax léegi nee na ku saxal salaatu googu bés bu set ñeent fukki yoon ak benn wala téeméeri yoon wala sax lu ko ëpp waaye lum ci mën a doon nga saxal ko nee na yàlla dina la dàqal lépp loo ragal wala looy tiit, jañal la bépp lor, yombalal la say mbir, leeral sa xol, yëkkati say daraja, rafetal sa melokaan biir ak bitti, defal la wërsëg bu yaatu lool, ubbil la bunti yiw yi ak jëf yu rafet yi, aar la ci yiy xew ci jamono, aar la ci ñàkk, jël la tàbbal la ci xoli nit ñi ñu sopp la te loo ñaan suñ boroom mu may la ko. waaye nee na lii lépp nag yaa ngi koy am ci sartu nga saxal ko. kon luñ ci mën a doon lim boo ci mën a jël nanga ko saxal te bañ koo dagg mukk, ndax njariñ yi yaa ngi koy amee ci boo ko saxalee. al imaam ad-Diinuuri nee na ku saxal salaatu googu muy as-salaatu tafrijiyatu al-quratabiyatu boobu ñu wax wala as-salaatu naariyatu boo ko ci wooye baax na nga saxal ko. nee na boo ko saxalee gannaaw jullik farata gu ne fukki yoon ak benn, def ko sa werd, bañ koo dakkal bañ koo jëlal, sunu boroom day ubbi sa bunti wërsëg te du ko tëjaat mukk fii ak yaa ngi koy saxal, te dina la jox ay martaba yu kawe fa moom subhanahu wa taala. nee na ba tey moom al imam ad-Dinuuri
boo saxalee salaatu googu gannaaw jullik suba ñeent fukki yoon ak benn loo bëgg di nga ca jot. njariñ yi ak doxalin yi mënuñoo wax lépp fii. dina ci am yeneen yoo xam ne dinañ ko ci yokk ci téere bi ñuy war a génne dañ def ko ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam muy daanaka li ñu wax lépp ci bunt yi ci fukki bunt yi ak ñeent muy yeneeni secret yu am solo lool waaye teewul am na ci yoo xam ne duñ ko ci def ndax sañee su ko siiwal ngir la góor yàlla ga waxoon laysa kullu sirrin jaaza an yufsha wala kullu fadlin yutamanna wa ifshaau sirri rububiyati kufrun mu ne du caagee ni mbóot yépp a dagana feeñal du caagee ni ngëneel yépp lañ mën a xéewloo wala lañ mën a jariñoo te siiwal mbóot mu suñ boroom nëbb ak kéefar la. السيد أحمد دحلان رحمه الله نينا فالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم نافعة بأي صيغة كانت ولا شيء أنفع لتنوير القلوب ووصول المريدين إلى الله تعالى فإن المعوض على الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم يحصل له أنوار كثيرة وببركتها يتصل بالنبي صلى الله عليه وسلم أو يجتمع بمن يوصله إليه خصوصا إذا كان مع الاستقامة وخصوصا في آخر الأزمان عند قلة المرشدين والتباس الأمور على الناس فمن أراد هداية الخلق وإرشادهم فعليه أن يأمر الناس عوامهم وخواصهم بالاستغفار والصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم. moom Seyd Ahmed Dahlan dafa wax ne salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu am njariñ la lool ak siixa bu mu ci mën a doon maanaam tëggiin wu mu mën a doon salaatu ala nabi bu mu ci mën a doon na nga xam ne lu fees dell ak njariñ la mu ne amul dara du ko ëpp njariñ ci leeral xol ak àggale ki sóobu bëgg a àgg ci yàlla te suñ borom subhanahu wa taala maanaam salaatu ala nabi dara gënu koo gaaw ci setal xol duy koo ki leer ak àggale taalibe bi ci yàlla mu ne kiy sax ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam sunu boroom dana ko sol ak i leer ba mu fees dell mu ne ci barkeb salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam boobu muy saxal sunu boroom dana ko jokkaleeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wala mu dajale ko koo xam ne dana ko jokkaleeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne rawatina bu fekkee koo kii di saxal salaatu ala nabi dafa ànd ak njub maanaam nekk ci li neex suñu borom subhanahu wa taala mu ne rawatina ba tey ci mujjug jamono gi nga xam ne ñiy jubal dañuy néew lool ñiy teg nit ñi ci yoon dañuy néew lool ñiy ginde dañuy néew lool mu ne kon képp koo xam ne bëgg ngaa gindi mbindéef yi bëgg nga leen a teg ci yoon bëgg nga leen a jubal li la war mooy nga digal leen ñoom ñépp kum ci mën a doon mu sax ci istigfaar ak salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam kon saxoo istigfaar mooy di jéggulu sa borom di tuub ak di def salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam lu bari te di ko saxal dana tax jaam bi tege ci yoon wa gën a jub dana tax jaam bi àgg ca sun borom subhanahu wa taala kon loolu moo doonoon li ñuy tëje buntu bopp fukkeel bi ak ñeent
liñ ciy teg rekk mooy di sàkku ci yéen ginnaaw ba ma leen ñaanale ngeen jariñu ci wax ji ñu wax ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan suñ boroom dëppale ñu ak bëggam di ñaan suñ boroom saxal ñu ci lu baax saxal ñu ci njub teg ñu ci siraatal mustaqim te saxal si suñuy tànk ba faw mu saxal ñu ci sopp yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam saxal ñu ci salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam ñu di ko def ak xol bu sedd guy ak cofeel bu ñu am ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mu nangu lépp maa ngi leen di ñaan ngeen li ma ci fasaaleel képp koo xam ne suñ boroom gindi na la ba teg la ci yoonu salaatu ala nabi sallallahu alayhi wa sallam loo ci mën a def maa ngi la ñaan nga di ma ci fàttaliku di ma ci ñaanal sunu boroom subhanahu wa ta'ala defal ma ngërëmam la gën a rëy la gën a mag dajale ma ak yërmandeem ak njëggalam waxtu woo xam ne sunu ruux gi mi ngi teqale ko sunu jëmm ji ñoo ngi leen koy ñaanal yéen tamit te lépp lu ngeen ci def sunu borom nangul leen ko te nangul ñu liggéey bi ñun tamit te boole ñu yool bi ñun ñëpp bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu